asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si yonentam tedd bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli wér dolli naataange dolli xewal si réew mi ñu ngi leen di baal àq nag di leen balu àq si bis bu tedd bi di tabaski di ñaan suñ borom dolli ñu xewal dolli ñu wér dolli ñu naataange aar njaboot bi nit nag damay wax toujours si àddina mooy ay nit bu ñu nekkee dañuy ñaan yàlla toujours di jariñante ku ne di jariñ sa morom def naa loolu tax yàlla wàcc ñu fi mooy la vie en communauté ndax buñ ne nation loolu lay tekki ñu dund te jariñante kon yàlla na yàlla suuxat loolu te taaf ñu si barkeel comme li ma leen ko daan defal nag chaque tabaski dina am lu ma maye tey si xarum tabaski bi lu am solo pour nit jëfandikoo ko bari na rek ay njariñ li ko del si der bi ba si wextan lépp ay njariñ la waaye tey nag wextan bi laay am lu may maye mooy wextan bi ñu wex la biil wextan woowu gaa yi din rek sànni lañ si xam mais dinaa leen wax lenn de boo ko jëlee nga raxasoo ko ginnaaw tisbaar diggante tisbaar tàkkusaan nga raxas say loxo maanaam loxo moom dootu la daal si kàttanu yàlla feebar loxo mucc nga si te it loxo dootul bind lu la lor waaw nit bind si loxom loolu mën a lor yow si kàttanu yàlla dootul am kii nag maa ko maye tey si bisu julli ci leen ko jox ndéwénal di wax na ngeen partager ko au maximum ba ñëpp jot si ndax njariñ la jërëjëf ñu ngi ziar ñëpp di jégul nag njóobeen yi bu baax a baax léeg-léeg ma tooñ leen de maa ngi leen di jégul njóobeen yi